suñ borom feer ñu ngi sukk ci kanamam di ko jéggal mu ñuy jéggal
waye waxtu war ne banagu ni dootuma yeuram ba tax sukkato ci kanam jeegalu ko yermandem man na jëm fenen fudul fa yow ko ne ni yaakar yermande yalla fu man di tollo wa tay ragal yalla fu man di tollo tay bëgg yalla fu man di tollo tay yitte wo yalla fu man di tollo tay waxu jëm fi yalla fu man di tollo fu ngeen man di tollo yi ngeen baye xene lepp lu leen man di ëppale ci aduna ak lolé lu mre re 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 fek ëppale wala yalla ëppale wala dara ndax bis ndajor kat mo lalo ndajoram lolé mu la ëppale won ñepp da ko fi bayyi yewi nga lalo sam ndajor te boba kat kenn ku nekk la nga do jëf fofé rek nga fay fek bu fekkon nak ya ko ëppale yalla gën ko do na wa rek bu le nak mo la ëppale won yalla gën la do na wo kon nan daw jëm fa yalla te lepp lu yalla ñu wan ko ginnaw te sanni ko sun ginnaw yi loxo lolou serigne bi daan digal mag ñi ñoo ngi koy fatale bu baaxa baax ñoo ngi ni denk ngeen dimbulante ci seen biir kenn ku nekk rek bo gisé ko xamni japp nga ni ya ko tane te la nga am nga man say gene dimbali ko ko li wa ci lahi ta'ala na ngay genné lolé nga diko ci dimbali ngir jëm yalla ndax lolé kat bokko na sa jëf ye gëna reey bu ëllëgë yowal qiyamati ñoo ngi ni denk ñu yénenté jaam ak ku yiwu te diko waxalante te diko jëfëlante waaw fo tok rek ko nara wax ci mom ab safan lum bon bon amna benn bo xam ci mom bu baax nga fexa ba benn bobé nga xam ci mom tamuy lu baax rek nga nekkel benn bobé rek mo ko ci yow ak muccu nekk sa safara ñoy diko jëmal jëtt te sa yoon ñewu sa lool day waral muccu gu ñaaw sax nan ko bayyi sun kamtu lay katel ñoo ngi leen di denkit fu man di tollu rek wa fu man di tollu rek ñi sax ci ak njub te ngeen xam ni ak njub moy sun diglay aduna waye ak njubit moy sun diglay wal de ga yowal qiyamati kep ku jubul ba nopi ngeen gis ni lam bëgg lepp mu ng koy am dëgël ko xol bu dundé ngeen dund bala fay joggé dina ko rëcc té bu fi joggé dina ko rëcc té bu déké ngeen ték di ngeen gissal mu rëcc ko fofé lo xamna boko defu sa lepp ak rëcc la wa lolé bo amul xel bokoy defé war nga sa gattal sëriñ bu néna képp ko xamni da ngay jëf jëf jo xamni da jëm fa yalla nanga yagal jëf jëf nanga bari jëf jëf kèm ya aajawo nga aajawo yërmandé yalla bu ëllëgé mo ni képp ko xamni da ngay jëf jëf jo xamni wal khiyas billahi da la man yob sawara nanga gatal jeuf jeuf kem giir ba nga xamni ding ko man mu bu la tapal won sawara ni muy gatte kon dina gatt lool muni kep ko xam da ngay jeufal ëlëk yowal khiyamit nanga guddal jeuf jeuf kem dess gam fay dess nam yaaki kep ko xamni da ngay jeuf jeuf yo xamni da aji fi fi aduna rek nanga gatal jeuf ci kem giir bi ngi fi sax ni mo gatte serigne bi neena nit ku nek jaamu yalla gu gën ci yow moy jaamu yalla gu gëna dis ci sa bakkel ki nga xamni dafa tayel na xamni jaamu yalla gi faral di gën ci mom moy julli ndax julli ko tayer manuko ki nga xamni yalla da ko netto mu nay neena jaamu yalla gi gën ci mom moy yëkëti alalam di def ci yoonu yalla ndax moy gëna di ci ab xolam wa ki nga xamni yalla da dogal mo doon ku bëgg di xewlu lu bari koké nak señ bi neena jaamu yalla gi gën ci mom moy muy faral di wor lu bari bari ndax moy gëna di ci bakkanam kenn ko ci nek nak bo wéré di nga xam le gëna metti ci yow boko doon def tam jëm ci sa borom na nga xamni lolé moy le gën ci yow bu len di top bakkel yi ndax jaamu yalla sax nit dina ci top bakkenam wa xol la nga xamni japp nga ni jaamu yalla la gu neex ci yow rek nga diko weyele rek baye jeneen jaamu yalla ya lolu top bakken la ta fay baye bu ñu yeman na baña deme nona kon di len xol jaamu yalla yi nga xamni yalla dogal na mu dis ci yeen lool ñu diko jema yanu ngir jëmm yalla suñ ko defé dina wa day wone ni yalla jaral lañu te yalla kum jaral rek dina la jari waye nak di xol la gëna noy ci sa bakken bu ndigal joge sax da ngay xol ndigal la gëna neex nga def ko bu téré jogé nga xol la nga semana baye nga baye la nga semunta la nga xani boko jëmona baye baye ko nga daldi ni mom duma ko jëm ba nopi jappale di nga yegg fa yalla wala jappale di nga am ngeerumul yalla lolu ak waru la ak nax sa bop bu baaxa baax ñoo ngi leen denk ñu bëggante ngir jëm yalla tay watandi ko di wanante ay daraja ndax daraja yépp yowal xiyam lako sun borom di xaaré daraja yi aduna mom do dara ndax daraja jo fi man di am bis na jot ñu tak sey dank tak sey loxo gas am kan mo xam danaka day tollok yow duggal la sa sul la ba jalla wa ko xam nak lolu moy sax muccu waro yëkkat sey bak ci kaw kenn kon nan denc daraja yi bu ëlëk yowal xiyamati ñu do ko genné fofé ñoo ngi leen di denk ñu fonk jangam alquran bu baaxa baax te yaraan jabor gi bu baax ñoo ngi leen di denk ñu fonk jangam qasaid bu baaxa baax te di se xirtal sunum jabor bu baax ñoo ngi leen di denk ñu am ay teggil ak setura tay setura lante ci sun biir sun kamtu lay gatel wa ñoo ngi leni denk kenn ko ci nek ci ñu amna ko fete kaw ko ki nga fete kaw nga diko yeeram bu ko defé yalla mi la fete kaw dila yeeram fu mu tollu waye bu fekke ko fete kaw rek naj ko wa diko sonal na la woon yalla la fete kaw ta bis na jot mu fayul ko ke ta boba man na metti lol ci yow yeen jigeen yi ñoo ngi leni denk ngeen fonkat mouray ta fonkat seen diine ta fonkat l'islam ji bu baaxa baax
da watandiko ak tiagante akum fo di watandiko di yekati seeni kaddu ba sa kaw ndax ñoy yep yalla téré na len ko ñoo ngi leni denki bu ngeen di watandiko di genn di laal yo xamni gor bu ngeen romb da ngeen koy fidal firnal wala yi deme non yoy yalla téré na len ko de len mur seenu yaram bam dajje rek te su ngeen deme ci baram ngeen samanté santane l'islam yi fofé ñoo ngi leni denki ñi watandiko di jëf dara lo xamni day dilimal suñu biir wala ñi jëf dara lo xamni day dilimal suñu biti ñoo ngi leni denki ñu fonk salatu xolal nabi sun kamtullahi katel ñoo ngi leni denki ngeen fonkar liggey bu baaxa baax ndax jaamu yalla reyna lool waye ku liggey ba am lu meuna satural bopam du sama du meuna jaamu yalla ci biir du meuna jaamu yalla ci biti te du meuna sam ngoromet kon na ngeen di yeungatu di liggey ndax ngeen meuna am bu ngeen sambe seen diine meuna am lu ngeen sambe seen ngor yalla ñu yalla doole dimbali yalla doole ñoy defal ay tawfiya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.